jërë ngeen jëf yéen ñi safoo di teewlu seen xibaar info yegsi nañ ak beneenub xibaar nag jëm ci Ngagne Demba Touré moom Ngagne Demba Touré nag kenn dootu ko présenté fii ci réew mi gannaaw ba nga xamante ne bokk na ci parti bu mag boobu ñuy wax Pastef moom Ngagne Demba Touré nag moom moo nekk directeur général bu société des mines du Sénégal di SOMISEN jàpp leen ne nag kile di Ngagne Demba Touré daal dinay takk ab ñaareel fële ca Ndar Géej moom nag Ngagne Demba Touré dafa mel ni dafa bëgg dugg ci tendance bi nga xamante ne daal dinay am ci seen parti boobule ndax gannaaw Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne ma ngay denc ñaari soxna premier ministre bii di ilimaanu jëwriñ ji moom it ñaari soxna la am kile di Ngagne Demba Touré nag daal dina leen fekk ci rang wu ñaari galon yi daal di takk ab ñaareel foofee ca Saint-Louis moom Ngagne Demba Touré nag daal dinay am 2 galons daal di koy takkee fële ca Saint-Louis ci nord ba mbir moomu nag daal dinay tax ba ñu bëri nag di ko félicité rawatina nag waa seen xibaar info ñu ngi koy félicité di ko ñaanal sëy boobu yàlla na barkeel te ay njaboot bu barkeel rek daal di ci juddu.